mbiri caaxaan yeeg bidaa yeeg yi ñu sos ak yi ñu xewal mënta remplacer alquran sunnay kese sax bu la ko seytaane mbaalee ba du mooyu loola alquran ndax sunna alquran moo ko indi moom moo ko santaane moo sant ñu topp yonent bi te wallahi ay mbaali seytaane dafa sew sunna sàggane alquran sëgëm ku topp alquran sàggane sunna nga sànku waxuma laak nag ku ne moom sunna lay topp sàggane alquran yéen ñi wax sunna jël leen seen wàll ci alquran dina def ci yéen loo xam ne dara mënu koo def ci yéen lu dul alquran wallahi alladi la ilaha illa hu borom sunna si sunna mat ci moom sëkk da daan jàng alquran subaak ngoon guddi ak bëccëg di waaru ci alquran subaak ngoon guddi ak bëccëg kenn mësta dégg ne nettali na waxam moom barangooñ yi tuuru waaye daan na jàng alquran barangooñ yi di tuuru ba sikkim bi tooy ba dënn ba tooy ba suuf sa tooy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ay njogum sunna moo xam ne nit da ciy nekk ñaar fukki at loo dollee ko ci alquran dara loo dollee ko ci tafsiru alquran dara loo dollee ko ci jikko woo alquran dara xanam pànk rek mën a wax mën a werante mën a diingat te diingat même bu dee ci turu diine la wàllu bakkanu doomu aadama da caa gaaw waaye ak néew ñuy bàyyi xel loola ndax nit fu mu far rek faral foofa xanaa gisu leen ku nekk ci réer di ko faral di ko xeexal di ko coowal di ko waxal wàllu nit la nit moo mel noona waaye ki nga xam ne toppam sunnaam terewul di jël wàllam ci alquran di ci sëgg guddeeg bëccëg subaak ngoon di ko jàng su ko mënee di jàngale di ko jàngale te di ci muñ alquran saf-sapp ci yoonam ak ci bëccëgam ak ci guddeem wallahi dina ànd ak dal ak sakina ak yeewu boo xam ne naan sunna te loolu amoo ci wàllu du la jox loola mukk mene boroom sunna bi mu génnee àdduna ay nit ñëw bëgg a dabaatal bëgg a ñu tënkal leen la mu doon dund ñëw fa mu gën a jekkee muy ci ay këram ci soxnaam yi laaj leen ana yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu doon jikkoom benn tontu lañ fa fekk kaana xuluquhu alquran kooku jikkoom moo doon alquran maanaam ci alquran la daan jëlee rek di jëf di wax di jàngale kon kooka ku ne damay topp sunnaam fàtte alquran ci sa ginnaaw xamuloo sax nu mu demee dina am benn wow boo xam ne moo lay jàpp ci biir dëgg googu nga yor day wow du tooy te pourtant dëgg la waaye doo am njub ak leer rek noo koy jëfandikoo noo koy doxalee noo cay demee su du doon loola kon xanaa ñu ne bi fi yonent bi matalee sunnaam nañu lakk téere alquran yi sànni leen fële sunna doy na jàpp leen ci alquran de leen ko jàng gëm leen ne njub daf caane gëm leen ne leer daf caane gëm leen ne barke daf caane barke ci sa àdduna ci sa alal ci sa wërsëg ci sa yaram ci sam xel ci sa xol waaye barke ba ci sa diine yàlla sunu borom subhanahu wa taala boole ci ñi muy yëkkati alquran ci alquran yàlla sunu borom subhanahu wa taala dundal sunu xol yi ci alquran leeral sunu yoon yi ci alquran yal na yàlla subhanahu wa taala musal ñu ñuy bokk ci ñi nga xam ne dañoo gàddaay alquran yal na sunu borom subhanahu wa taala tënk ñu ci njubal alquran ci firim yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam allahumma inna nas'aluka alhuda waltuqa wal'afafa walghina اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى
اللهم بارك لنا في القرآن العظيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم نور به أبصارنا ووسع به صدورنا وكثر به علومنا. اللهم واجعله أنيسا لنا في وحشة القبر، واجعله إماما لنا إلى جناتك جنات الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم زينا بزينة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن. ndeysaan maa ngi am benn kii buñ ma yónnee woon semaine bee te ki ma ko yónnee wallahi nitu tarixa la, xam naa daa foog ne rek gaa yi dañu wut ay fitna. benn waay bu def benn xutba di dal benn mbokk di dal xale yi, maanaam ci sunna daal dafa am benn jógin bu bees. maa ngi leen koy dénk de, jóg leen jóginu sunna yéen ñëpp xale yi. moo bu ñu jógul jógu sunna lu ñuy jóg jógu bidaa, waliyaadu billah. yàlla nañu yàlla musal ci ñu jóg jógu bidaa. incha allah ci sunna la ñuy jóg, ndax loolu la ñu yonent bi dénkoon, loolu la dénkoon ndaw ñi, loolu la dénkoon sabaab yi, loolu ci la ñu war a jóg. waaw mbokk yi, bu ñu jàppul sunna jóg pour tee sunna, nan la ñuy def? nan la ñuy def? dañuy nekk fii di maslaa ay caaxaan, dañuy nekk fii di ànd ak ay ahlu bidaa ñoo xam ni caaxaan ci la ñu nekk. wala ñun dañoo bëgg a jël diine ji di ko def maslaa di waxee nu mu ñu neexee. déedéet mbokk yi, amul benn ahlu sunna bu dul jàng alquran. ku wax leneen yaa ko sos, mais amut. wallahi ahlu sunna yi ñoo fiy jàng alquran, ñoo ko fiy jàng de, ñoo fi yore daara yi de, yi fi ëpp ñoo ko yore, ñoo fiy jëfee alquran. nit munul dund sunna te jàngul alquran, munul nekk, munul nekk. dooma génneel benn ndaw ci sabab yi kuy ñëw ci sunna bàyyi alquran, amul. ki ko wax waxut lu am, amul. seytaane da ko mën rek, mais waxut lu am, bakkan la waxee. mais xam na ni ahlu sunna yi dañuy jëfee alquran di jëfee sunna. ñoo fi jàng riwaayaat yi, ñoom ñoo koy naafila guddi, ñoo nekk ñoo xamante ni li alquran jàngale loolu la ñuy jëfee. ci biir saxaaba yi dafa am ñu mokkaloon am ñu mokkalul, loolu moo am ba tey. am na ci ahlu sunna yi ñu mokkal ak ñu mokkalul. kon mbokk yi jóg leen njógam sunna, yéen ndaw ñi jóg leen njógam sunna, loola mooy dëgg. jóg leen njógam sunna te ngeen moytu njógam bida. ngeen comprendre ñaari mbir. dafa am ñoo xam ne ragal moo leen di jàpp ba ñuy maslaa bay maasale te bàyyiwuñ ko xel. loolu nag dafa am ci nit yi, dafa am ci nit ñi ñoo xam ne dañoo xaw a ragal. nattu la, donte nag nekkul lu bon, ndax ragal day am. waaye nag ndaw ñii ku leen encouragé wul, wax dëgg yàlla waroo leen a déstabiliser, waroo leen a déstabiliser.